أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sant ak di leen gërëm ñu di leen nuyu nag ci nuyoo bi gën a tedd nuyoo bi gën a sell nuyoo bi gën a matale mu di nuyoo bi lislaam mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw loolu ñu dikk ak yéen bëgg ñu jariñante maanaam ñu dikk leeral fi benn téere boo xam ne kenn ci sunu mag ñu baax ñi waaye kenn ci sunu sëriñ yu baax yi moo ko def muy sëriñ Alxaaji Mbàkke. téere bi nag téere bu am solo la mu jëm ci wàllum xasida. téere bi mi ngi tudd Nahjul Xadim ay paasam maanaam mool bi ñu ci yor xët yi mi ngi toll ci 82. ci biir 82 yooyu boo xoolee ñaari xët yu mujj yi muy paas yu mujj yi 81 ba 82 daf ciy leeral bunt yi nga xam ne moo nekk ci biir téere bi. bu ñu xoolee bunt yooyu nag mi ngi toll ci 73 buntu moo ci nekk. ci biir 73 buntu yooyu nag daf koo def ay pàcc maanaam bunt bu nekk dafa am lum cay leeral. moo tax sunu yéene mooy ñu topp ko buntu par buntu njëkk ci buntu bu njëkk bi ba ci buntu bu mujj bi di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu may ñu tàmbali ko ak jàmm te yeggale ko ci jàmm te mu nangul ñu liggéey bi. kon bunt bi nga xam ne moom lañ bëgg a njëkk a jël mooy bunt bi ci njëkk muy njëlbeenu téere bi. bu ñee njëlbeenu téere bi nag buntu la boo xam ne da ciy xamle téere bi ak li ko tax a jóg te yaakaar naa ne mbir boo ciy dugg danga ko war a xamle ngir ki lay suivre mën a xam ci lan ngay wax. booy wax ci mbir dangay xamle ci lan ngay wax ngir ki lay suivre xam ci leen ngay wax ngir mu am ak cawarte man koo topp. téere bi fii la tàmbalee. gannaaw bi mu tàmbalee ci bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi bihamdihi yaftatixu kullu risalatin wa maqala wasalaatu wasalaamu ala muhammadin saahibi nubuwati wa risala wa ala alihi wa ashaabihi alhaadina min addalala. yàlla sunu boroom moom rekk moo di buur noo ngi koy sant ca nañu yaakaar ne ca la gën a selle tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak i ñoñam ak i saxaabaam radiyallahu taala anhum. gannaaw loolu maa ngi xamle ne xasiday Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu ñooy li gën a mën a maye ngërëmul yàlla sunu boroom ak àgg ca moom ak xol bu set ak fajug aajo ak mbég mu sax àdduna ak àllaaxira ak jiitu sag maas zaahir ak baatin ak xam lu bari loo xam ne nëbb na niti kese yi mel ne dem bay gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi wala gis Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu wala yu nuru yooyu ci mbiri baatin yoo xam ne xëy na jaamu yàlla dana ko maye waaye fa nga cay àgg ba tax nga am ko doo ca mën a àgg ndax day laaj ak xalaat ànd ak jaamu yàlla guddi ak bëccëg te lépp jëmmam tax. te xasida moom jërul sax ngay wéet ak xalaat ndax Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abga kama agna. bi maana samay xasida day àggale ab jaamukatu yàlla ca yàlla ci lu dul wéet. ba tey moo ne kitaabati faaxat suyuxat tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqat tarqiya. bi maanaa samay xasida tawe na sëriñub tarbiya ak sëriñub tarqiya ak wépp yu. mas naa laaj kenn ne ko xam nga xasida yi num kawee sëriñub tarbiya mu ne ma déedéet
ma ne ko sëriñub tarbiya dalay digal di la tere boo jëfee jariñu boo jëful doo jariñu xasida yi nag duñ la digal duñ la tere dangay jàng rekk ñuy def li ñuy def ci yow li ko waral mooy sëriñ bi ak yeesalam diine ci mbindam la ko def ndax moo wax ne tawaalifa saadaati ujaddidu naasixan li wajhi alladi ala midaadi wa min fami bi maana taalif yi nga xam ne ñama fi jiitu ñoo ko defoon laay yeesal ngir jëm yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam bi mu waxee loolu ma laaj ko ci nan ak ci gan anam mu ne alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bilwaxyi abda bi taalifi ilahiya alhuda wa kullu man raama hudaahu bi hada damay def ay taalif yoo xam ne kudul ab yonenti bu ko jàngee gindi ko ci mu ne ko nu muy feeñee bañ xam ko mu ne qulubu zawil imaani lillahi tanzani bi xatti wa qalbi lil huda saara masruxa mboolem ku gëm yàlla sunu borom boo dee jàng sama mbind sab xol day dellu ci yàlla ci bu gaaw mu ne ko loolu karaama la xanaa mu ne karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahuma lil karami te bépp xol buy sax di dellu ci yàlla sunu boroom àgg na ca yàlla te àgg ca yàlla sunu boroom nag mooy càkkutéef li te ñiy wut yàlla te xemmem téef li leen soxlaal man nga ne lu dul moom du dara loo xam ne nag da koy maye leneen taw ko te li ci gën a yéeme mooy boo koy jàng diggante su gàtt nga tàmbale di yëg ak soppiku ci sa bopp wala nit ñi gis ko ci yow rawante nag googu ñuy wax jaalibatul maraaxi dem na ba am ñuy wax ne ku am gone gu teggiwul yoon na fexe ya muy jàng xasida googa bokk ca te xasida li muy jariñ fii ci àddina li muy rëy rëy la muy jariñ ëllëg yawmal xiyaam moo ko gën a rëy fopp am na menn mag mu baax yal na ko yàlla yaram faatu na daa masa laaj benn waay ne ko baa du ngeen fas ci xasida yi mbirum àddina mu ne ko kay mu ne ko xanaa xamoo ne li xasida di jariñ loolu nga gis sëriñ bi naan man na ko moo ci gën a tuuti yaa jaacilan xattiya fawqa zanni wa zanni xayri yaa azimal manni loolu mag moo mu wax nag man maa wax ne boo seetee ci xel xam ne lu am la boo seetee ci ak toxal itam mu gën a wér ndax ku am milliard du ne am naa milliard li ci ëpp mën naa wax nag yor naa nàngam loola boo ko déggee te yoroo ko day rëy ci yow lool naka noonu li imaamu Malik radiyallahu taala anhu saloona xadis bi ci téeréem bi ñuy wax almuwatta wa an abi hurayrata radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam qaal man qaala laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir fi yawmin 100 marra kaanat lahu adla 10 riqaabin wa kutibat lahu 100 xasana wa muxiyat anhu 100 sayyi'a wa kaanat lahu xirzan min alsheytaani yawmahu dalika xatta yumsiya walam yaati axadun bi afdala mimma jaa bihi illa axadun amila akthara min dalik loolu ci gàttal mooy ku wax laa ilaha illa allahu ba foofu mu jeexee téeméeri yoon ci bis mel na ne ku goreel fukki jaam te it sunu boroom dana ko bindal téeméeri yiw faral ko téeméeri ñaawteef wattu ko ci seytaane mboolem bëccëg gëm ko waxee te it kenn jëful jëf ju gën jëfam jooju ku dul ku def li mu def ba noppi yokk ko kon gis nga ne zikkar am na doole te moom kenn la ci kenoy tabaxub xasida keno yi nga xam ne moom la ñuy tabaxee xasida zikkar benn la ci te sëriñ bi nee na ila tawaadi fi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu sunu boroom def na mbooti laa ilaha illa allahu ci sama taalif yi su ko defee sant doog a ñëw ànd aki njariñam bu jàllee julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñëw ànd aki ngëneelam
bu jàllee def gi ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu def ñëw ànd aki jagleelam ndax du bokk ak bu ko keneen defoon li ko waral itam mooy pas-pas bi mu amoon bi mu koy bind booleeg fonk gi ko sunu boroom fonk moom ci boppam nga xam ne lu jóge ci moom lum doon da koy bégloo loolu tax Sëriñ Abdurahmaan mu Sëriñ Abdul Xuddus Daarul Muhti waxoon ne xasida mat naa fonk ngir sant ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak jégglu ci lépp ñu ngi ci bu loolu jàllee wormaal gi ko sunu boroom wormaal door a ñëw ba tax mu ne ida katabtu htadda arshul baaqi wa sabaxat malaa'iku tibaaqi bu may bind aras day jaay malaaka yi di sàbbal moo wax ba tey adxaka rabbiya rasulallaahi bi xattiyal muxsi adu wallahi sunu boroom reeloona yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu nag sëriñ bi nga xam ne moo bind téere bi def na ak leeral ci suuf mu wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nag ay reem mooy muuñ maanaam bu daan ree day muuñ ginnaaw loolu bi sëriñ bi waxee sunu boroom reeloo na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci sama mbind mi te ku sunu boroom reeloo faaw nga ree moo tax mu ne tabassamal muxtaaru min jinaas yi ba fa mu jeexee ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama muuñ na ci xeetale gi may xeetale ci samay mbind ak fariha xayrul basari bi xattiyal mubashiri ak fariha xayru mursali bi xattiyal muassali ak ida katabtu farihal mudammilu xeetale nag mooy lu mel ne yaqiini xubba maa la yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi nga xam ne ñaari yaqiini yooyu li ñuy nuroo lépp taxul ñu bokk dara sëriñ saalixu mu sëriñ tuuba nee na bi sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu di bind taysirul asir amul wenn bayit lu dul sunu boroom wàcc na màggal ko dellu moo wax xëyt ne sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na fu ñu yàqee mawaahibu dara du fa yàqu gannaaw biñ ko ne daa bari lu ko taalibe yi di yàq loolu mu wax ne sunu boroom day wàcc màggal ko nag bum ñu jaaxal ndax wér na loolu ci xadis ñu ne sunu boroom dana wàcc waxtu wu njël ba ci asamaan su jege sii mu naan ku may ñaan ma may ko ku may jéggalu ma jéggal ko kon ku nanguwul ne sunu boroom wàcc na màggal bayit wu ne bu mu weddi ne waxtu njël la ko sëriñ bi taalif te wàccuk sunu boroom sax buñ ko waxee mooy ak jéggeem jàmbi ndax moom mi ngi fépp wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni xaribun wa nahnu aqrabu ilayhi min xablil warid fim ne buñ ne diw daa jege sunu boroom mooy nitug yàlla la rekk waaye du leneen waaye ku ne dem ak dikk gim doon def daa sonle ab yéefar la ndax sunu boroom du sonn te kon moom mel na ne ku askan ak lottu jëm ci sunu boroom subhaanahu wa taala te loolu sax ki koy fas mooy ku jàpp ne da doon tuxu te moom mi ngi fépp wa ma kaana allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fi l-ard wallahu ala kulli shay'in xadir sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na li tax ma bàyyi bind saafara mooy saa su ma jëlee sama xalima di ko bind yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama day muuñ yaakaar ne ci moom laa jëme samay mbind ngir miin gim ko miin ci man manit duma man lu dul bàyyi la ma doon bëgg bind far ko jëmale ci moom kon foofu lañuy yam ak yéen moo doonoon bunt bi nga xam ne moo njëkk doonoon njël beenug téere bi ñu leen di jox dig daje ci beneen jotaay ci seen téere bi di Nahjul Qawim jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu